yow mi jang xaarama doli la ci sa ñang. A group of women dañu ne benn groupe jigen ño genné ëmb nañu 2 ans ñu ne however there is no medical proof or scientific proof to back up their claim manam amu ci science wala ci medical fuñu mësé deugal ni lolu mën na am ñu ne a condition pregnancy where there is no detectable HCG so amul xamul HCG moy lolu nga xamanteni su nekké ci jigen so ñu xolé sax saw bañu forcé de ci lañuy xamni ëmb na parce que sa hormone yi day yek in the mother's system due to hormonal imbalance resulting in a extremely long gestation period that typically 3 to 5 years. Both blood and urine tests would show a negative test result. Li xew ci jigen moy amna jigen yo nga xamanteni dañuy yakane dañu ëmb di waccu di tufli melni ku ëmb te ndakata yo ëmbuñu condition bobu ñu koy wowe surocariosis moy psychological ak ay hormone ci jigen yu yakane da nga ëmb fekk ëmbu so bëgge nga dem google nga xol ma jangalata dama ne même su fekkone ni ndax yalla ak ay mbiram suñu joggé ci waxu medical ñu dem ci wax suñu borom yalla ak ay mbiram yalla de mën na jël jigen ëmbuloko 2 ans wan jigen je biir bi day continue di ngand muy tuuf rek di waccu te aji gisunu ko mu def ci ben tuba bi nga xamantene xawma yalla lum leen mayu wante mayna leen laqante kulete ak sop ak lijeenti ñoom ñoo gisul fenn ci medical waaw wala ci science ni jigen ëmb na 2 ans kon du yow yaama koy jangal mané suñu borom nak ak ay mbiram su ko nexé jël jigen ëmbuloko 10 ans mais lool day nekk kimtan waaw kay su ko nexé it jël na fi jigen ju am 80 ans mu may ko dom wante dama ne la Adji Sarr mi di sinap kenn gisul biir waccu wul newul o ñandugut mom ak suñu yaay ji nga xamanteni doxna ba ay testament jeex ño bokko até waaw le docteur bi ne won Adji Sarr ñak na trophème ci ndjel dama ne la suñu yaay ji menopause na ca boba wala lelelelele ta ñu ñuy fonto di ñu yablu suñu démé ci suñu borom amul lu mënul né mais dama ne la soko gisé nga gennel mako